jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci jàmbaar news nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ba tey génnuñu parcelle ginnaaw démb ba ñuy jógee fii di jàmm gën xale yi jàmm gën yi nag macha allah wax nañ ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy Modou Lo ak ay njoñam waaye tey nag dañu seet si ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye bu Modou Lo barki démb bi muy ñëw face to face ba damaa gis beneen Serigne Ndiaye bu bokkut ak bi may gis muy toog des fois ñëw na ci xadar bi ànd ak tàngoor. macha allah oto bi sax nanguwul mu taxaw buntu cosaan taxaw bu yàgg dinañ waxtaan ak moom ci loolu waxtaan ak moom ci làmb jeeg programme mu làmb ji yëpp ginnaaw loolu ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñëwul waxtaan bi Serigne Ndiaye ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Baa Jili ñu ngi lay nuyu di nuyu internetu jàmbaar news yëpp ñu naan auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi dañuy sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Serigne Saliou Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem di nuyu population parcelle bi yëpp 1 ba 26 di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal. waaw. noo dundee face to face deuxième face to face Modou Lo ak Siteu. mais c'était bel et bien beau ah neexoon na la. Modou fa la départ. 10. ban heure la ñëw. ñun 21h fekk nañ ci yoon bi ah 20h et quelque lañ départ. ban heure la ñëw interdit fii. Modou fii laa ko fekk man moo ma njëkk sax fii. te yow ban heure nga fi ñëw. man maa ngi fi ñëw 19h et quelque. te fii nga fekk Modou. waaw. te Modou d'habitude da daan julli timis ba pare doo ko ñëw. waaw mais fii laa ko fekk de keroog. moom fi njëkk sax. waaw. ma gis ngeen ñëw bi ngeen ñëwee yéen a fa jiitu Siteu mais bi nga ñëwee gis naa oto bi xaw a taxaw buntu cosaan tuuti. nga yuuxu Ibulaay oto bi warul taxaw avancé lan la woon da ngeen a am lu ngeen doon daw. non non en fait boobu dañoo taxaw foofu ñu ne ñu courant daa coupé. waay ma ne Ibulaay na avancé oto bi quoi comme que courant dafa coupé jarul moo di dugg di toog di assez ñu ngi xaar courant bi ñëw rek. kon bu courant bi tàkkuloon moo du dugg. non bu tàkkuloon duñ dugg de courant bu tàkkul li tax ñuy def kay lumière la ñuy ut bu fa lumière amul moom saay est-ce que jar nañu fay toog. mais dañ doon dugg moom en nogam cas moom dinañ suñ contrat moom biñ lié ak promoteur bi dañ ko remplir ba mat sëkk. mais ak nuñ koy remplir ñu teg ko ci yoon rek. tey xam nga foofu courant mënut a am salle bi fees ngay dugg. waaye c'est pas sûr sax. yaa macha allah ngeen dugg ci biir salle bi nag ku nekk jël place Modou toog ngeen di xaar démb yow keroog signature bi yëpp lan nga jàpp ne gis nga ko fa te neexul. non signature moom lépp moom c'était bel et bien passé quoi wax dëgg yàlla buntu bi am na organisation amul désordre service d'ordre bi tamit seen liggéey def nañ ko niñ ko war a defee parce que en fait gis nga fi mbooloo di daje ñëpp mënuñu yam jikko ku ci nekk ak sa jikko bopp. mais keroog moom ça a été quoi. macha allah léegi nag Siteu ak Modou Lo daje ñoom ñaar ñu wax loo xas-xas loo mais dafa mel ni. lamb ji keroog face to face bi damaa gis salsalaato soo bal ba dem na kaw waaye kenn laalagul bal bi ñoom bal bi day dem kaw rek waaye maa koy contrôler maay dëgg maay paas. déet waay. waaw salsalaato boobu noonu bu bal bi wàccee maay contrôler maay dëgg maay paas. waaw moo doy contrôler mooy dëgg mooy paas moom la ñuy dalal kay dañ ko dalal rek mu ñëw ñu teg ko ci accès rek mu dem defaru jiwaat te uti jiwaat ko. Siteu bi mu ñëwee yow amoo dara loo tiit. waaye lan laay tiit état de forme bi mu indi laay tiit xanaa gisoo leen état de forme kan mooy gis pee bi naan 2 bi mun a daw pee bi egsi ba teg butéelu 1 litre kirène naan ko ba mu jeex pee bi doog a egsi di xëxët yow naan nga ndox bañ jox la sa trophée pee 2 bi egsi di xëxët nga naan ma gis naa état de forme Siteu wax ma leneen waay. Siteu am na doole ci combat bi. amul dara na dem uti jiwaat doole amul doole. li mu indi yëngalul Modou. waaye li mu indi man mii sax daf maa yëngal Serigne Ndiaye xeeb nga Siteu de. xeebu ma ko de li mu indi yëngalu ma de yéen a gis état de forme man gisuma lu nit liggéey man li Modou Lo liggéey laa gis. mais ma seetlu saa yu ñu dajee ñoom ñaar bu ko Siteu ne jugal rek Modou day jóg. automatiquement mu mel ni Modou am na lu mu yàqante ci Siteu. non dañuy lay peese di la jéem a napp ñun dañu ay morom lañ ñun ñëpp amul nappee de fii saa yi fii gën a dof rek a fi am ak gën a dof-doflu da nga koy gën a dof rek ku fi nekk di dof-doflu boo ko gënee dof rek mu xam ni pare nga. rawatina ñun ñi nga xam ne nag 5 tampons rouges lañ yor. luy 5 tampons rouges. dof dafa am ay degré de
dafa am ay degré. waaye dof daa am ay degré di ñoo xam ne 2 tampons rouges lañ am ñii 3 ñii 4 mais ñun 5 lañ yor. 5 yooyu moo waral kon Modou na Siteu maa la gën a ràqaaju. 5 yooyu boo ko yoree mooy sës nga rëkk. waaye bu ne Siteu maa la gën a ràqaaju Siteu def na ko man dama laa gën a yàqu. non maa la gën a xooteeku mu ne ko damaa yàqu ku yàqu ak ku xooteeku dañ mën a bokk ku xooteeku lan ngay defati ku yàqu nan ngay defati ci biir nit ñi saa yi na dem tooge waay te xam ni saa yi. mais Siteu tamit wax na ko làkk na ko. waaye bu ki wiiri jaari ndaale saa yi bu ki wiiri jaari ndaale na dem fu ko neex na ànd ak ñu ko neex bu ñëwee le 24 ma duma ko daan ko. nga duma Siteu. lu leer laa la wax. Tarkindaal. saa yi moom waaw saa yi bii moom. nee na yii du yooyu bii du yooyu. bii mooy gën a yomb ma wax leen loolu ñoom. ban ñoom bii mooy gën a yomb ñoom. bii mooy gën a yomb fuuf bi nan lay gën a yomb. mooy gën a yomb parce que li ci laxasu dafa bëri. lan moo ci laxasu. li ci laxasu yéen ñëpp gis ngeen ko ñu jàpp ne dañuy ñëw rek bogo jël roi bi nii yóbbu ko nii. saa roi bi dañ ko defal fii benn case boo xam ne fii bu wóor. waa ji nee na da ngeen am ku ngeen yónni woon mu ñëw fa waaye bi mu ñëwee lam fa def yëpp gis nañ ko. xaw ma de booy jàmm gënee ma ko wax démb. non wala ñoom ñoo yónnee fu ñu yónnee. ne leen ñoom ñu toog gis nañ lépp. gis nañ lépp. gis nañ lépp xam nañ lépp ñun duñu ay ngaagate ne gars yi fataat nañ fépp. waaw kay ñoom ñoo yónnee woon quoi ñoom ñoo yónnee woon mais wax leen fataat nañ fépp. ñoom fan la ñu yónnee. waaw kay non nañ ci def code rek. ñoom nee nañ yéen a yónni mais ki ngeen yónni dalal nañ ko jox ko ndox mu naan waxtaan ak moom wan ni ko ñoom da ngay jéem a jaay ceddo mais ñoo la gën a doon. non ñoom ki ñu yónni. ñoom ki ñu yónni. woo ko mu toog te xam ne fatt nañ fépp. waaw. ki ñu yónni fu ñu ko yónni ci Modou kër Modou koñu Modou wala ay nitu Modou fan lañ ko yónni. ki ñu yónni moom xam na boppam bu baax su ma waxee dina xam ku may waxal na ko fattaat naa fépp. damaa ubbi woon buntu bu ndaw bi buntu pantere bi laa ubbi woon quoi pour xool ñaata nit a ciy jaar. mais moom day jéem a sob li di dugal bopp di yéenu ne ko fataat naa fépp. sama yére boobu mu saa ci géej may naa ko. saa ci géej. waaw. yow lu ci sa yoon bañ jël sa yére. bàyyi ko foofu rek ne ko fataat nañ fépp. mais kan moo jël sa yére ki jël sa yére da nga koo xam. ne ko fataat nañ fépp waxoo ko jaawale woo yére yi wut foo ko teg bataille psychologique ay sama yére bi ñu sànni. waaye nañ moytu juum ci araf yi rek Serigne Ndiaye laa tudd. yow lu ci sa alias Serif Samb. yow bëri woo kay bëri waano. naan fii saa ne ko fataat nañ fépp. roi des arènes lañ soxla couronne bi lañ soxla. waaye Siteu bu tegee loxoom ci couronne bi sax bu amul sens dama koy dammatoo ay pièces détachées laa koy def saa lii lu metti lañ ci daj pour jot ko de. waaw dañ cee daj lu metti. face to face bi nag moom Modou moom ñëw na wanewaat beneen facette Siteu wanewaat beneen facette ñoom ñaar dem nañ ba amateur yi sax nee na moom bu yemoon fii sax ñu bañ a gisantewaat wala ñu bañ a dajawaat. non il faut ñu gisantewaat nag. man kàllam yi daf ma neex quoi kàllam yi muy wax noonu. xaw man yaasa sa yaasa nga lapin sa yaasa xaw ma lan ak lan. bu ko waxee du ko wax. waaw looloo ci gën a neex. non man kàllam yooyu moo man ci neex. sa lapin xaw ma jël sa yaasa xaw ma lan sa lapin. waaw yaasa lapin day neex rek de tarkindaa yi. non moom lañ koy tegal ñun ñuy def ay yaasa petit agneau ay yaasa ay poulet du pays ñun ñuy lekk yaasa yooyu ay marrakech moom mu naan ay yaasa lapin day sëcc yow sa waay. mais macha allah lan moo tax face to face bi gisuñu ci Papis bu xarañ loo te Papis fu ñu daan gis Serigne Ndiaye ci wàllu gee Papis lañ doon gis ci wet gee lu tax gisuñu ci Papis. Papis dafa voyagé rek. xam naa voyagé dafa voyagé xam naa nekk ci ay activité am. voyagé dafa voyagé dafa dem Italie. kañ la dem Italie. jeudi xaw ma. jeudi. waaw. face to face bi nekk samedi. waaw. est-ce que du Papis dafa neutre ci combat bi moo tax mu voyagé. Papis war na neutre ci combat bi. mais loolu lay ndur première face to face bi nee ngeen Papis daa am ci lu mu nekkoon te boobu mu ngi Sénégal deuxième bi mu voyagé kon combat bi sax amaana du fi fekk Papis. daa jëli man sax yow dama laa respecté sax yow nga may laaj ay waxu Papis quoi. waaw man ak moom jotewuñ dara jotewuñ ñun ñu dara. jotewul ak kenn dara. bu demee ba toog. loolu ci ay business bu boppam la nekk. ñu ngi koy ñaanal yàlla na réussir ak jàmm ak salaam. ne kanta ay ñëwul ak dem na fële.
wala dafa joteeg Modou gëw ma ko. gëw ma ko ba keroog ma koy gis. jàpp nga ni fi Modou nekkoon ci moom doon magam ba tey Papis rakk Modou Lo la te diggante bi dara ñaawu ci. Papis doomu Modou la du rakam doomam la papa la ak doom. waaw ku ci wax nang ci wax loo xam. kon mën nañoo gis stade Papis ñëw ànd ak Modou Lo. pourquoi pas yéen ñu bëri ñu ngeen di gis stade gisoo leen signature. signature bi passé gisoo leen ku ci mel ne Ahmed An mi gisoo ko signature bi. te signature yëpp day dem ay stade day dem ma en fait. déet Ahmed An ñëw na signature ba de. gis nañ ko si cosaan. gis nga ko cosaan. ko gis bu baax. déedéet da ngaa juum de. Ahmed mii. non da ngaa juum de. gisuma ko. da ngaa juum de. affaire yi gars yi dañuy nekk ci kii nekk ci lee kee nekk ci lii man il se peut sax bii di ñëw doo ma gis il faut ma dugg ci turu yu ndaw yi parce que tarkindaa yi il faut ñu dugal leen ci ruqi ruqaat yi mais absence Papis lan moo tax chaque fois bu Papis manqué ci dara rek ñëpp yëg ni Papis manqué na est-ce que yow Modou Lo mos na def face to face nga manqué wala gisuñu la ci face to face. ankay bu baax face to face yu bari c'est que en fait léegi visibilité bi ku demul mooy gën a yomb gis que kuy dem mais man Modou def na face to face yu bari dew ma yu bari sax non en fait buñ jàpp ni Papis ñëwul rek il est l'élément clé wala élément essentiel ci Modou bi maanaam ku ñëw ak ku ñëwul li nga daan def sa morom mun na la ko defal waaw di réeroo wuñ de ñu ngi déggante de. kon ñu jàppoon ne Papis daa neutre ci combat musul neutre. am ci lu mu ne baat boobu laay bañ a dégg neutre mooy waxu lan bu ñu bisee suba bu waree dem suba da ciy taxaw suba. ñaari xaritam ñooy bëre. non Siteu du xaritam de. mais ñun gis nañ ci sortie yu Papis def ne Modou bu ko tàggoo du jël combat Siteu. Siteu du xaritam laa la wax Papis moo dooy xaritam moo dooy papaam moo dooy léppam Modou lay àndal doo ànd ak Siteu mukk. doo ànd ak Siteu Papis ñeme na jéggi fii naan daa dem àndal jéggi Siteu kon fii dara xew fii dafa voyage billaahi waaw. macha allah maa lay jaajëfal bu baax leeral nga indi ay leeral affaire yooyu mais macha allah maa lay jaajëfal bu baax. waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp di nuyu suma soxna di nuyu suma yaay bopp di ko ñaanal gudd fan wér-wérle di nuyu suma maman Ngone Fall madame Lo di nuyu suma yaay Ndey Jong di nuyu Bolle di nuyu sama gaay ak ñëpp góor gi si Dieng ak ñëpp di leen sant di leen gërëm di nuyu comme fi ma fekk ni waa Calcio. waaw man moom su ma demul fenn maa ngi fii laay toog waaw ñëw naan ataaya wala ma dugg ci terrain mini foot bi nekk fii football su ma nekkul ci yenn activités yi daal maa ngi fii di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal waaye di nuyu Sénégal gi yëpp di leen wax am nañ combat le 24 novembre ñun ak Siteu Moustapha Senghor di ci woo ñëpp ñu jàppale ñu ci bu baax ñaanal ñu bu baax yàlla may ñu ndam lu sedd guy di lancer waat benn appel. di xamal ni sénégalais yi fii ku fi am dara rek yàllaa la ko may ku fi mën dara rek yàllaa la ko may kon yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te moom nga xam moo yor ndam moo koy maye ñu ngi koy ñaan le 24 mu may ñu ko nga xamal ni gars yi fu leen neex ñu dem lu leen neex ñu def bis boobu bu ñëwee yàlla ne dañuy daanu force kenn mënu ci dara mais fi ñuy dem ak yi ñuy def yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi koy dégg de nañ toog rek. sembe rek nañ ko def nànk rek ñoom ñëpp xaj nañ ci rang bi. ñu ngi tàggoo ngay wax ni ñoom ñëpp fi ñuy dem. ñan ñooy dem ku dul sabaru kaña la biru bi mooy bëri rek. daa am ñeneen ñuy dem sabaru kaña la biru bi mooy bëri rek ñu may waxal ñëpp xam nañ seen bopp nañ toog te xam ne bii du yooyu ay xale lañ mais ay xale yoo xam ne dañoo lekk ci ndab yu bari sangu ci dex yu bari naanee fu bari teg suñu njegenaay fu bari kon nañ toog. te xam ne lii taxul ñu ñàkk li ñuy war a ñàkk bu yàlla ne dañuy ñàkk rek dañuy ñàkk mais nit mënuñu xañ doomu aadama buy dund ci kaw suuf mënuñu xañ lii ñu jëm nii bu soobee yàlla di leen ko wax nag ok jërëjëf jaajëf